leneen lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop nu bàyyi la nga nuyoo rek ak les chers internautes de Serigne Babacar Diop TV. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa mu xëy na wa bika nasta'in di nuyu mbokku internautes yi di leen wax ahlan wa sahlan. macha allah Diop tey nag ñu fas yéene waxtaanee ponk yu bëri tey am solo lool waaye nu ñu njëkkee rek sunu rubrique bii di néegu sëy ndax gis nañu réewum Sénégal cas de divorce yi bëri na trop lii nga xam ne mooy les tribunaux yi nga xam ne ñoo fi nekk au niveau régional départemental bu ñu enregistré taux de divorce yi par jour yëpp tolloon na si 345 cas de divorce rawati nag fan yi nga xam ne ñoo ngi koy gis si wàllum réseaux sociaux yi tey jii lu waral taux de divorce bi toll fii nii si réewum Sénégal. waaw taux de divorce bi li tax mu bëri ba egg ci 345 cas de divorce par jour parce que sëy yi jàppeetuñ ko lu sérieux ñu si bëri duñu waxante dëgg bëri tam li ñuy jàpp ne mooy sëy mooy dañ ciy dugg seen naqar jeex dañ ciy dugg du ñu amati problème dañ ci war a dugg seen àdduna yëpp jàkk te fekk ne sëy dafa am ay réalité sëy comme vie naturelle nu mel parfois dafay neex parfois day naqar nit ki mënoo dëkk ci am mënoo dëkk ci ñàkk mënoo dëkk ci wér mënoo dëkk ci feebar loolu la yàlla bindee àdduna ba tax na ki dugg ci sëy paramètres yooyu yëpp daf ko war a dajale xam ne ki ko yàlla booleel bu mbëggeel jiitoo yërmande moo ci war a topp bu yërmande toppee confiance bu confiance ñëwee muñ su muñ ñëwee doylu yooyu yëpp nag da ngay gis ne ci début bi li jiitu mooy amour léegi li jigéen ñi wax amour intérêt lay doon dañu jaawale amour ak intérêt góor ñi tam parfois ni ñuy takkee jigéen dañuy jaawale beauté ak sagesse léegi dañuy bu ko defee ñoom ñaar kenn ku nekk jigéen bi li muy njëkk a xeebee partenaire am mooy am góor bi fi muy njëkk a xeebee ki ko yàlla booleel mooy ñàkk a doylu bu ko defee nag loolu su amee ci couple rek couple boobu du mën a sori couple bi day am malentendu ndax divorce yi dañuy xool suñu leen laajee loolu leen jotee duñ la mën a wax dara lu concret effectivement lu ñuy wax incompatibilité d'humeur mooy seen mbir moom mënul ànd te loolu fu mu amee rek divorce day am ba tax na bu fekkoon ne jigéen ñi dugg nañ ci sëy te jiitaluñ intérêt boobaa góor bi leen yor lu am tuuti dinañ mën a continuer sëy infidélité tam bokk na ci di gën a tas sëy ndax nga am jabar mu ne la damaa am ay xarit yu góor xel du ko nangu effectivement nga am jabar mun naa la diw sama càmmeñ la xel du ko nangu nga am jabar mun naa la diw sama client la boo xam ne n'importe quelle heure client boo xam ne chaque instant yéen a ngi jokkoo boobaa itam xel du ko nangu waaw de même que tam góor ñi ñoom itam am jabar bi toog di la muñal toog sa kër ak lu mën a am na amul neex na neexul muy góorgóorlu bu ko defee yow itam balaa ngaa am nu la neex dërëm bi ngay am wala ñaar dërëm yi ngay am doo ko bokk ak moom waaye da ngay fexe génn jox ko yeneen jigéen ñoo xam ne maanaam toggaluñ la yàkkaluñ la fóotuñ la paasaluñ la loolu yëpp bu fekkee dafa daje see rek déception day mën a am waaw. loolu mooy Samba Allaar Diop yaa ngi souligner ponk bu am solo tamit dem mu bëre tey jii si sëy yi muy wàllum infidélité
infidélité sama sëriñ boo ko doon dégg sax sa relation boo ko doon dégg sa ndoxaan ba waaye léegi lu tax infidélité boobu accentué wu si biir sëy bi. waaw infidélité moom li ko waral du jiitu mooy habitude la ndax jigéen su la nëbbee boppam mënoo koo xam. dëgg la te bu habitué benn affaire tàmm na bi mu amagul jëkkër su demee marché jaaykatu diw bi da koy jox diw gratuite jaaykatu tissu bi da koy jox tissu gratuite borom cheveux bi noonu su bëggee pantalon am na far bu koy jox pantalon bu ko defee lu ci nekk rek dafay jàpp ne moom dafa war a jaay yaramam pour am ko wala dafa war a jaay taaram pour am ko naxante boobu nag su ko tàmmee habitude boobu ñu naan l'habitude à la seconde nature day dem ba dugg ci sëy du gëm sëy bi maanaam du sérieux ci sëy bi day jàpp ne rek ba léegi moom am na droit ci ni mu doon dundee moom la war a continuer te jigéen buy sëy dafa war a fexe ba bu dee dafa amoon relation yoo xamante ne ni ay relation précédente la mu fexe ba jëkkëram nekk xaritam nekk confident am nekk àndandoom ñi nga xam ne nag daan nañ ko defal jigéen warul dugg ci sëy ba pare beneen góor di ko defal lu jëkkëram am na ko doyloo lu mu ñàkk na ko muñ loolu mooy tax seen relation mën a neex. Diop ba léegi rek. est-ce que waajur yi amuñu si une part de responsabilité ndax sëy tamit du nga koy jàngale waaye ñun suñu réew suñu fenn foo xam ne da nga koy jàngale sëy su mu nee sëy du nga koy jàngale si biir kër yi la te ñuy jàngale sëy du kenn ku dul waajur bu góor ak bu jigéen comportement bi nga xam ne noo ngi koy yor si biir kër gi léegi sëy yi bëri na violence sëy yi bëri na lu ñuy wax ay sëyu sauvage yooyu yëpp xale yi tamit xamatuñu sax nanuy sëyee est-ce que parents yi tamit amuñu une part de responsabilité. waaw xam nga jigéen moom dañ naan jàngaandiwu nday jey royukaayam parfois jigéen ñi li leen dévier mooy seen conseil yu yaay bu fekkee baaxul rek wala sa yaay na la sa jëkkër bu ko yërëm góor kenn du ko yërëm da ngay dégg gaay jigéen ñi naan góor kenn du ko yërëm xam nga loolu du wax xale loolu waxu mag la wala ñu ne la góor baaxul bu ko defee am na genre terme yoo xam ne bu ko nit defee ci boppam rek wala góor fexeel ba bu ko may dara terme yooyu bu fekkee dafa nekk ci boppu ndaw si rek boobaa góor bi mu dajal du am chance parce que góor soo ko yërëmul doo ko muñal te soo ko muñalul doon mën a yàgg bu ko defee yooyu yëpp ay yu feeñ ci sëy la te waajur moo war a nekk conseil doomam moo war a nekk confidentam bu dee góor itam sa papa moo lay wax ne sa yaay dama ko muñal su ma ko muñaloon du agsi fii ndax góor dafa war a muñ góor dafa war a supporter lu bëri góor dafa war a jëllale dafa war a nangam ak nangam conseil yooyu itam il faut que parents yi da ko jox xale yi pour seen sëy mën a am solidité mënul ñàkk. am na solo Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati